ndax am na fu ñu xadis xam ni jigéen des na ko takk ngir askanam des na ko takk ngir alalam voilà li maaliha li jamaaliha aw li nasabiha waaye am na ku mu wax ku mujje wali diiniha waaw kay kooku nag boo ko bàyyi mooy borom diine ci bu ne dóor nga sa loxo ci ëkk ku dóor sa loxo ci ëkk dafa mel ni diine bi la gaa yi mujje de moom lañ mujje nag waaw moo waroon a jiitu waaye léegi dafa mel ni moom la ñuy mujje waaw xam nga sëñ Babacar bi sànq bi wax ci àq yi doom di amee waajur bokk na ci mu wutal ko turu rafet waaye mu wutal ko yaay ju baax kon yaay dañ koy tànn comme yaay dañ koy tànnal ni jigéen tamit dafa war a tànn borom këram du jaageen rek dañuy ñëw ci yow rek nga gis Oustaz Babacar ci showbiz bi rek mi ngi kii nga ne naa ko topp da ngay xool kan mooy Oustaz Babacar ndax ay jikkoom comme nañu wax iza ataakum man tardawna diinahu wa xuluqahu léegi nag dafa mel ni man tardawna maalahu la ñu wax man tardawna maalahu boo ñëwee ci dëkk xam lu ñu njëkk a laaj lu muy liggéey bu dee ab sëriñ daara dañu xam ni wërsëg bi bariwul dëgg la bu dee ak kii leneen dëgg la waaye boo ne bureaucrate la yii xoolatuñ jikko ci mais nag gars yi ñu ngi commencé yow de ndax xam naa ni mbir yi dafa tourné ci sëñ daara waaw bul bi moom tourné la fi mu ne nii ndax temps yi passé am na jenn jigéen waaw ju ma ni dem dafa bëgg borom kër waaw ma ne ko bëgg mu ne moom nag su sañu dugg ci sëriñ daara yi ñu ngi commencé yow ma ne ko lu tax mun ma gis na ni ñoom kat ñëpp yërmande dëgg la ñoo gën a mën a teral jigéen ñoo gën a mën a teral gën a mën a sagal jigéen moo gën a ñoom duñ door jigéen waaw duñ xas jigéen duñ saaga jigéen fa tabarakallah waaye daal mbëggeel daal nañ ko xoolaat koy bëgg daal na yàlla tax mooy mbëggeel ju wóor dëgg la imaam foofu la ñu yam oustaz kon jërëjëf fa tabarakallah mi ngi mel ni kilifa gi mi ngi ñuy signaler heure bi xanaa oustaz Babacar Wade Tidiane ñu jox la rek nga tàggatoo bu dul tàggatoo waaw jërëjëf oustaz fa tabarakallah am na solo ñu sant la bu baax gërëm la gërëm oustaz Mouhamed Diop gërëm suñu caméraman bu rafet bi fa tabarakallah mu ànd ko ak jigéenam fa tabarakallah nuyu ki nga xamante ni ginnaaw yàlla Al Mujtaba TV fi mu toll ci moom la jaare lépp suñu borom a ngi ko jaare ci moom mu def ngir jëmmi sa jëmmu muy imam Cissé di ko baax di sa wëllëre fa tabarakallah ñu nuyu bu baax nag suñu dëkk yi nga xamante ni Kër Ma Jaañ Kër Asan Bayti Njaay Bayti Gay Saam fa tabarakallah nuyu kilifa ya fa nekk yépp rek masha Allah wasalaamaaleykum tabarakallah oustaz jërëjëf ci nuyoo bi surtout suñu dëkk yee nga tudd Bayti Njaay Bayti Gay Kër Asan Saam Kër Malle Minam Mbayeen dëkk yooyu yëpp tabarakallahu jël nuyoo ba yëpp nag jox ko imaam Omar Ndiaye mu joxal ñu ko borom dëkk ba ak imaam ba oustaz Mouhamed su ko defee kon ñu jox la nga tàggatoo bu dul tàggatoo jërëjëf yaa imaam ñi ngi am mbégte nag di sant yàlla bu baax a baax di ñaan suñu télé bi yàlla na ko yàlla ful yàlla nañ koy dégg fu ne ci réew mi inshallah ñi ngi lay ci jaajëfal bu baax waaye comme ni ko suñu mbokk mi jiitu waxee di ciy jaajëfalit imam Cissé mi nga xam ne moo def ay jéego ànd kook nag équipe technique bi tabarakallah ñoom ñëpp ñi ngi leen sant di leen gërëm di ñaan daal yàlla na ko yàlla barkeel fu ñu tudd télé yu mag yi yàlla nañ ko fay tudd aji di la jaale nag sa nijaay Al Ousseynou Guèye Baye Ousseynou Guèye démb lañ ko doon denc tabarakallah ñu demoon bayti teewoon fa ngir jaal ko ñu ngi la koy jaale di ko jaal imam Omar Ndiaye émission yi di ñëw dinañ def ci moom émission insha allah taala ndax nañ ma ko waxee man miinu ma ko yow laa miin waaye nag nitu alquran la woon te ku xool ña fa teewoon démb maa ngi koy wax ma ni ñii day ay nit yu baax rek laa fi gis kon it wax dëgg yàlla ñu ngi leen nuyu di nuyu waa gox booba yépp tabarakallahu waaye nag di nuyu waa njàmbur gi ñu jugee muy di nuyu waa Masar waa Sàkkal tabarakallahu waa Jaaxalum ak waa Kàlla ñu nga xam ne nag foofu la ñu meññee waaye nag di nuyu sama ñaari wayjur yi ñu ngi leen di nuyu ñoom it dëgg yàlla di leen sant di leen gërëm yéen tamit ñu ngi leen di sant di leen gërëm wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatu tabarakallah jërëjëf oustaz kon ni nga ko waxee rek di ñaanal suñu wayjur yi surtout wayjur yi ñu dese yal na yàlla gën a guddal seeni fan gën a wéral seen yaram tabarakallah suñu wayjur wa ca Kër Ma Jaañ suñu wayjur yi ca Bayti Njaay ñoom ñëpp wa tabarakallah di ñaanal sëñ Cissé ak njaboot gi yëpp yàlla gën leen a sàmm gën leen a aar ndax Mujtaba TV bu ëskee fii tabarakallah ginnaaw yàlla taxawaayam ngir bëggam daara bëggam lislaam haza billahi tawfiq wa huwa alhaadi bi mannihi ila sawaa'i tariq assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu